na leen réew mi muñal tuuti ndax at ak dara kenn mënu ci defar dara at rek pour nga yor ay sa kër rek boo ko doog a sañ ci at am na côté yoo xam boo fa dee jaar ci biir kër gi da nga fay réer ci sa kër la ci kër rek la waxatuma la ak réew. dëgg la. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين sant nañu yàlla bu baax الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله waa seen Dakar Buzz jàpp Buzz Sénégal Buzz ñu ngi leen di nuyu di ziar waa adduna bi yëpp ndax seen yi wër na adduna léegi fépp fu waay toll bu ko bëggee gis dina ko gis kon ñu ngi ziar ñëpp di leen ndokkale tamit ci weeru koor gi di ñaan yàlla may nu ñu àggaleeg jàmm buñ ko may ñu tamit ñu fekke waat ko ay at yu bare ci lépp lu ñu fi woor jaamu ko ci yàlla na ko yàlla nangu te bu ko nangoom ful ko tasaare ko ci adduna bi jullit yëpp ñu jot ci seen wàll bi jaay Seydina Muhammad waaw sëñ Xaadim ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen tatagal di yaatal tamit ndax seen mbaax ak seen bëgg lu baax moo tax ngeen ñëw fii indi télévision yi pour di yaatal mbir mi waane te li ngay laaj daan la ci man tontu muy ci weeru koor ak naka la ñuy woore fii ci kër gi ak naka la ñu koy nekk ak doomu aadama yi nekkinu taalibe rek ndax daal bu koor kosee ba commencé kër gi daan woor incha allah waaye bu ñu wooree ba ngoon jotee jaamu yàlla yëpp seen xel dana rotti fii jaamu yàlla yëpp seen xel dana rotti fii ñu ñëw ndogoo fii bu ñu fi ndogoo tamit bu ñu paree incha allah daal fii def jàngum alquran bu ñu paree daan fi def ay sikarulaa yu am doole bu ñu paree ñu tasarawaat ba subaat yi diiru fanweeri fan yëpp ñuy woor ñu ngi koy def fii ci kër gi ñi koy def nag di ay mbokki jaam yoo xamante ni yu gore yoo xamante ni ñu am kóllëre la ñu ndax lii ñu ko tàmbalee ak tey mu ngi nekk ci presque fukki at ak ñeent jàpp juróom weeru koor bu nekk daanu anandoo woorandoo ko yàlla may ñu kattan ñu def ko ci ni ñu ko bëggee incha allah yàlla nangu leen ko noonu bu ñu paree tamit ñu delluwaat nekkaat ci suñu ay activité waaye fu mu waaj a jotee ñoom ñëpp ku nekk dana indi sa xéewal ñu dajaloo ko pour mën ci béggalante suñu biir ndax weeru koor nag weeru jara bàyyi xel la ndax weer woo xamante ni yàlla mi ko bind jaamam yi bind asamaanam bind suufam tànn ci weeram yi tànn ci waaye nag weer wi nga xam ne weeru koor moom mu fay tuyóol ko boppam la mu ca namm ak la mu ci waaj ak la mu ci pareel jaamam lépp nekk lu dul ay xéwale ki ngëneel kon weer wu jar préparé wul woor nañ ko ci jàmm ak salaam ñoo ngi préparé tamit di waajal di séentu weer weeg tey ak suba waaye nag ñoo ngi ñàkk gan gu màgg gan gu rëy mu ngi ñuy waaj tàggu woon ñu ginnaaw gan gu ñu dimbali ndax ndimbali mooy da nga gis sax koo xamante ni farataalul woon sax ci wàllu jaamu yàllam desoon na mais bu weeru koor ñëwee dañ ci profité nga gis ko muy julli nga gis ko muy jàng alxuraan même bu ko mënul woon sax dana dem fenn fu ñuy jàngi alxuraan mu di ko déglu nga gis koo xamante ni day dem sax am na ay xaritam yoo xam ne gis na leen ñuy dem ci ay ustaas di fa jàngi alxuraan mu mujj ànd ak ñoom di fa jàngantu ba yàgg sax balaa weer wi di del si déwén mu mokkal alxuraan kon weeru koor daal yàlla la mu ci xaw wax moom moo ko xam kon ñu ngi ñaan lépp loo xamante ni def nañ ko si jaamu ko yàlla ak ñun ko bokkal yàlla nañ ko yàlla boole nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag dañoo bëggoon a tënk waxtaan wi ci fukki minute ak juróom
ndax jot bi mayatu ko tubaarkàlla te ñoom ñi nga xam ne ñooy Dakar Sen Buzz ak Dakar Live ak Jàppo TV dañuy waxtaan ci ñetti kàddu maanaam ñu bëgg a waxtaan yow ci ñetti kàddu yoo xam ne benn bu ne danga ñu ciy indil ñetti minutes rek bu ko defee ñu tënk ko muy fukki minutes ak juróom-benn li ci njëkk mooy sa diggante sa borom ak ni nga mel ci diine ak l'islam mel ko ci alxuraan ak mel ko ci ki nga xam ne mooy sa sang bu baax bu di al amin dañ koy tëjee mooy waa kër Cheikh Ahmed Tidiane ak ni nga mel ñoom muy photo bee jël ko Salim mooy photo bi ngay gis face la waaw comme jël nga photo bi nag dañ koy maasal benn yoon mu jëlaale ko ak benn image ñu kon mën nga tàbbi ci diggante sa digganteeg waa Fass ak digganteeg waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Serif ak Fass ñu dugg foofu ak ñetti minutes boo fa duggee ñu dugg ci al amin tëjee ko sa digganteeg sa borom ak alxuraan. waaw macha allah loolu nga laaj nga ma laaj bu ma neex. laaj nga ma laaj bu ma kontaan. ndax yàlla dafa dogal ñu juddu nekk ay jullit. ñoo fekk fi ñu juddu ci diine islam. yàlla def ñu dajee baaxeenu nag ndax loo am ci lu baax rek na nga xam ne yàllaa la ko baaxee. ñu fekk ñu juddoo ci am ay waajur yu baax. ñu nandal ñu ci diine islam. jàngal nu alxuraan bi ñu ko waree jàng. yar nu tamit fa ñu war yaree. def ci ñu nit jom ak ngor. xamal ñu ni tamit lu ngeen mën am ci àddunaat alxuraan mooy doole. waaye nag yàlla nag moom mi sàkk alxuraan tamit moom mooy lépp. moo tax toujours damay wax ni nit yi bu leen fàtte ni nag lu ngeen xaabal xam leen ni yàlla rek mooy yàlla. waaw kon nag yàlla nu yàlla fayal yàlla. loolu nga laaj nag ci wàllu sama nekki nag sama ay sëriñ ma nga déparé ci sama ay waajur dama juddu rek ñëw fekk sama waajuru góor nekk sama waajuru jigéen ak sama ay tànt ak sama ay bàjjan ak yépp ñu àndandoo nekk taalibe Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ñu si doon sonn nag di ci ndab bi yàlla mi nga xamante ni tamit defal leen ci sutura ñëw ñu fekk leen rek ñoo xamuñu dul loolu ñu nandaluñ ci loolu ñun tamit ñu nàmpalaluñ ci loolu ba ñu mandi ca leeru Cheikh Tidiane googu leer googu nag di topp ba yàlla nu yóbbu nu ba ci barabu Seydina Cheikh ba ñu yeggee yàlla dajale noog njabootam gu tedd googee nga xamante ni ñoom seen maam moom mooy Seydina Muhammad nga xamante ni leer ga moom la boo demee rek boo ne jàkkalu seen kanam yooyu da nga xam ni ñii ci njabootu yeneen bi la ñu bokk. yàlla boole ñoom nag it ñu fasanteeg ñun kóllëre waaye ñun ñoo wuti kóllëre gën nag ndax ñoom amatuñ lu ñu waxanteeg seen borom lu yàlla fayee na leen Seydina Muhammad ñu juddoo ci deret jooju kon ñoom lu ñu wëreeti amul kay ku bëgg leneen kay yow yaa koy wëri ci ñoom ñu dem ba dal ci seen kaw yàlla baaxee ñu fasanteeg ñoom ay kóllëre yu dëgër nag kóllëre yooyu nag mooy nekk fii di dox ba dajale noog shérif bi ba mu dajale noog njabootam ba mu dajale noog ba ñu ñëw fii di ñu gane si ñun tamit ñu dem di leen seeti ñu ñëw di ñu gane si ba kóllëre yooyu dox ba agsi fii loolu nag bu amee rek mu nga déparé ca départ mooy bi nga juddoo ñu tëfli ci sa ñu nodd ci sa napp bi li xam ci sa napp bi nodd ci sa beneen napp bee tuddale moo xam Muhammad moo xam Ababacar moo xam Xaadim moo xam waaye tur jullit bi moom bu xasee ba dox rek léegi nag yow yaay am sa ngoru ni man day ñi ma booleeg yàlla ñu boole ma ak Seydina Muhammad ñooñu mooy samay waajur duñ ma gën a gore dinaa jël sama diine ji nga xam ne moom lañ ma bëggal ngay xam ni bu ñu tànnee ci diine yépp téere bi nga xam ne mooy téere bi yàlla jox Seydina Muhammad moo gën ci téere yi ñu tànnal ma ko man tekk sama loxo dinaa fexe ba dinaa ko doxal mooy dem ba indi tey nga dem ba tënku ñu boole laak ñoom seen bopp ñu am nag ay guide nag boo gisee mooy sëriñ guide religieux mooy sa sëriñ nga am sa sëriñ bu mat sëriñ nag te nga doyloo ko nag yàlla boole laak moom nga ànd ak ca moom ci liggéey boobu ba yàlla mën na la ci roof ba nga am ca maqaama ya nga cay am loolu moo ñu boole njabootu Seydina Cheikh ñun nag ay taalibe lañ ci moom la ñu fas yéene nekk ci moom la ñu doon incha allahu rabbi amul lenn lu ñuy bëgg a di ko diis suñu borom suñu paree nag tëjewuñ ko suñu barke sëriñ Cheikh Tidiane ci fekk na buñ ciy tëj rek yàlla dinañu fekkal suñu buntu boobu dana ubbi loolu moo ñu boole suñu sëriñ Cheikh Tidiane. sa digganteeg sëñ Cheikh Al Maktoum.
ak sëriñ Abdoul Aziz moom faaw nga baax waaw sëriñ Abdoul Aziz sunu baay la sunu sëriñ la sunu waajur la sunu xarit la sëriñ Abdou ku nekk bëgg nga mu nekk sa baay ci mbaaxam ci niteem ci bëgg yàllaam ci ngoreem ci xam lu baax ci njulliteem ci njubam ci dëggoom sëriñ Abdou nit mënul nekk ak moom wala nga dem di ko seeti wala nga jéem ko fréquenté ci benn fan boo fa jógee te defaruwuloo mën naa gëm ni dootoo defarooti ndax ci doxinam rek ak ci toogaayam rek ci doxinam ba mu egsi mu ni tëll génn ci néegam boobu fekk la nga toog nga ba pare moom mu doog agsi bu egsee toogaay wuyu woowu muy toog ak nuyu bu tedd boobu mu lay tedd rek yar na la defar na la xamoo nit dina la nuyu rek yar la nit dina toog rek fekk lu nga toog ba pare mu toog beneen toogaay rek yow defar na la sëñ Abdou noonu lay defaree nit moom nag suñu bàyyi la daara ji ñu samp fii ci Dakar tey fii ba ku nekk di ci ñëw moom ci boppam bokk na ci ñu nu dooleel ba ñu mën am fitu def daara ji ndax bi ñu yegg see xamal ko ñoo ngi teg daara ci Dakar daf ñu waaw góor a waay ci site internet lay wax ma ne ko nag ñoo nga fay dogg ay laax ak bisaab di fa def kuru siikar affaire yooyu mu ne mu waaw góor a waay waaw daal di ma jël téye ma taf ma ci boppam su ma ko seetee bu ma eggee dana ma téye dana wéet ak man dana ma jàppale ci daara ji may ma fond may ma doole kon kooku sama diggante moom li ma ci mën a wax du lépp ci télévision lañ koy wax mais daal sëriñ Abdou moom mat na sëriñ mat na bàyyi sëriñ la boo xamante ni moom àndul ak benn taalibeem di la xërtal ci boppam wala mu di la nax naan la kaay fii la yi fi nekk nanga da laa wax ni la Mamadou mun na demal nga jaamu ji yàlla liggéeyal nga jox sa ay waajur sa digganteeg nit ñi rafetal ka surtout ma sa digganteeg nit ñi daf lay wax na nga ko rafetal àddina ku fi nekk da nga muñ sëñ Abdou la wax ni la Mouhamadou mun nga ne nga naam mu ni la bul nangu ci sa kaw suuf di jël sa dund di ko jox doo bànni aadama yi ñu di la foowe xanaa ki lay wax loolu bëgg na nga defar sa àdduna kon moom mënuñu wax ci moom lu dul lii ñu mën wax ci moom rek lu mën wax ci moom ci bitti waaye am loo xam ne waxu biir la kenn du ko wax wasalaamualeykum wa rahmatullah. Salim waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di am mbégte ak contentement waaye sëriñ bi ku mu xam ku ne am na ci ku mu ko xamee waaye ku ko xam ku ne am na ci ku mu ko xamee man maa ngi ko xamee ci soxna su baax di tudd soxna maam bi ma fi mujj mi ngi ma boolee doomi kilifa bu mag ci dëkk bi boo xam ne bu ma leerlu woon ni bëgg na ko tudd turam ma tudd waaye comme kilifa la baayam di kilifa dama koy daal di wet noonu rek ku ne xam na baayam di kilifa ku ne xam ko ci assemblée bu mag boobu ci Dakar bërki dem bi ñëw naa fii daje fekk koo xam ne mbokkam lañu tëj ci kaso bi toll ci juróom benn weer moom moo ci dox ay jéego ñaan ci ay intervention dem ba ca kot bu mag ba ñu jéggal ko baax ba mu dellusiwaat beneen bi ko ñaareel mooy fii man maa ngi waat ci yàlla ak weeru koor gi ne xanaa ku ko xamul wala ku fi duggul wala ku fi amul aaju wala ku fi amul ay jafe-jafe ba dugg fi waaye jafe-jafe joo mën ci am wala aaju joo mën ci am boo ñëwee ba mu duggal la ci ruqam yaay gisal sa bopp résultat bi ci nekk loolu nag boo gisee ni muy doxee ci diine gisee ni muy doxee ci lislaam ak ni mu mel ci ñam ak togg ko di joxe di jëfe ñu bàyyi faal loolu faaw ñu sant ko di ñaan suñu waajur bu jigéen wee kee nga gis mu toog mooy waajuram bu jigéen moom ñu ngi koy ñaan ci barki Seydina Muhammad yàlla aji mu bari ci barki Seydina Muhammad weeru koor gi lii ñu woor mu toll ci fanweeri at yàlla nañ ko woor ay at mu ñëw dàq moom ba li nga naal ci njaboot gi naal ko ci say mbokk naal ko ci dëkkandoo yi yàlla mottali lépp yàlla yëgali lépp beneen question bi nga xam ne mooy lan moom lañ lay laaj mu toll ci ñaari minutes mooy Sénégal ak réew mi fi mu toll ci Diomaye ak Ousmane Sonko ak fi réew mi toll lan nga leen di conseil ak lan nga leen di xel ak lan nga leen di digal ñu tëjee ko waxtaan. waaw góor loolu daan ci wax réew mi alhamdulilah rabbil alamin réew mi Sénégal dina juddu rek di dégg Sénégal réewum teraanga la Sénégal réewum jàmm la réew mi réew muy am jàmm la incha allah waaw ñi fi nekk tey di président de la république bi fi nekk di waxtu wi daaw mu yi fi yàlla tegal ko ci loxam waxtu wi daaw jéeg mu fekk ko ci biir kaso bi loolu rek misaal la loolu doy na sëkk jàngale moom daal ñu ngi ñaan suñu borom mi koy kàttanal yàlla ko yàlla may wér. amiin barke yonent ci jox ko xol bu mu muñale sénégalais yi wala déggu leen li ma wax. dégg nañ ko bu baax. yàlla ko yàlla may kàttan ak wér. amiin amiin
ci mu jox ko xol bu mu muñal Sénégalais yi yàlla jox ko tamit ci xéwalam yi nga xamante ni ku fi mas jaar am nga ko xéwal yooyu tamit yàlla tibbal ko ci lu raw sax ña fi jaaroon ba mu mën ci yor Sénégal ndaw la defe naa ni l'âge de 44 ans ñi ko mas nekk président ci àdduna bi bëriwul moom nag yàlla mu ko wërsëgal wala déggu la war bi 44 ans 40 ans ci la góor gu naan mat nga góor 40 ans ci la lu naan yaa ngi doog a mat góor sa 45 ans nag ñun la nag léegi loo defati yaakaar moom nag yàlla dimbali na ko ba ci 44 ans am ci la ko yàlla joxum réew mi mu téye ko loolu nag saas la saas googu nag yàlla mu xam ne suñu borom mi ko tànn ba dégal ko loolu nag xëy na am na leneen lu mu ko denc lu dàqa loolu yàlla nag ko yàlla defal amiin waay amiin ah ki nga xamante ni mooy nekk ndoom it tamit nga xam ni moom magam la ci xaritam laat def lewo la nga xamante ni yombul def muy loo xamante ni def na ko mu nekk ci xol ndax jël ci sa daraja gars yi mën ñu séddaat ci seen daraja yi de mu Ousmane Sonko jël na darajam sédd ko Diomaye loolu nag daraja la mbaax la ah kon bu ko defalee loolu li ñu ci mën wax rek mooy kon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom tamit moom mi nga xamante ni moo def loolu ba pare ñu def ko tey ji muy chef du gouvernement yàlla na ko yàlla jox xol ak kattan ak wërsëg ak yaatuwaay ak dënn bu yaatu ba mu mën doxal li ñu ko jox réew mi ñii duñu doog a toog ay xale lañu xale nag boo ko joxee dara il faut mu am ay mag yu topp ci gannaawam di ko gunge ci muñal ko na leen réew mi muñal tuuti ndax at ak dara kenn mënu ci defar dara at rek pour nga yor ay sa kër rek boo ko doog a sañ ci at am na côté yoo xam boo fa dee jaar ci biir kër gi da nga fay réer ci sa kër la ci kër rek la waxatuma la ak réew dëgg la kon nag comme jox na leen réew mi nañ leen ñaanal tamit jàppale leen yàlla na yàlla jàppale leen sa digganteeg Moustapha Ndiaye borom Malikiya TV Aji Malick Alaaji Malick ak sa digganteeg jëwriñ soxna madame Niane Maram Niane waaw madame Niane moom ak jigéen ñi nga xamante ni sama soxna ak sama goro di soxna tujjee ak sama soxna ak madame Niane ak xale yi ñu àndaloon ci waañ wi yépp dama leen di ñaanal ndax 30 jours du benn fan bu ñu xëyee 10 heures rek ñu dugg ci waañ bi bu ñu fi génnee minuit jigéen ñi nangu loolu bareetul kon boo amee ay jigéen yu la defal loolu nga jiital ci sama soxna nag ak sama goro bu ñu fii la leen takke fii ci Dakar sama soxna Dakar laa ko takke sama goro bee maa ko tànn fii ci Dakar laa ko takke jigéenu Dakar nag moom pour ñu dugg la ci waañ léegi problème ah bu ñu mënee futti ku takk seen ndigg nekk ay jëwrin di liggéeyal yàlla ñooñu il faut ñu wax leen ni leen waaw leen góor madame Niane moom ngay wax li tax ma xëy rek joxoñ ko ni ko yow yaay jëwri ñu daara ji jëwri universel xaw ma nu nga ko waxee gars yi di ko tooñ madame Niane jëwri universel jëwri sëñ Diop daara ji bis bu yàlla sàkk xéwalam yaa ngi jóge fu nekk di dugg ci daara ji dépasse daara ji yombul la seen peex daara ji dépasse lu bu mag moo fiy dem kon ñu ko ay di dajaloo ngar dajoo ko di koy dugal ci kër gi ti gëm jàmbatunu ko merunu ci ñooñu il faut nga sant leen di sant nag sama mbokk yi ma nekk loolu nga xamante ni sama rakk mu nga ne toog Aji Malick Diop ak Moustapha Diop mi ak Oumar Ndiaye mi nga xamante ni ànd naa ak moom 20 ans mosul arrière ak sama jarbaat bi Ibba ak Mara ak sama sëriñ bi ñu ngi leen sant bu baax sama waajuru jigéen nag dama koy defal mention spéciale moom ni mu mel rek la mas a mel sang la nit ku baax la doom nag mën na wax ci yaayam ñu ni dafa far ndax njuréel gaa tax déedéet man bindewuñ ma noonu man dafa am na ma mel waaye waajuru mel na sama waajuru jigéen wi yombul ci jamono koo xamante ni diiru ñu nekk ay xale ba léegi li ñu ko mas a xamee rek mooy nappi ak muñ nappi na muñ xolam rafet na bëgg na bokk partage yi ngeen di ñëw fii di yox sëñ Jóob lu mu yor da koy joxe noonu ñoom ñoo ko jàngal ndax man sama kër bàyyi mën naa ko wax ci télévision bii ñëpp di ko dégg kër gu toll noonu mosul woon am te gànjul gënu bàyyi ko
dépasse bu mu fa doon joxe kenn joxewu ko toll noonu ci Gandiol bu yeboo nag bu subaa ñu ko nekk commentaire waaye loolu moom pour ko commentaire dem feneen fu du sore de ñoom ñii ñeent la ñu woon ñu nekk ci biir kër ga di gérer kër gi dépasse boo xam ni chaque jour nga sóor fukki kilo ceeb ak ñeent ci jamono yooyu ci booba lekk yombul comme nii de sëñ bi léegi la dëkk bi neex rek lu neex waay wax léegi la dëkk bi neex foo wax rek waaye gars yi fekk mais jamono méttoon na metti yére yombul woon lekk yombul moo tax sànq ma wax ñii ndogandoog ñun ni leen léegi lekk yomb na fu waaye toog mën nga nekk kon bu ngeen ñëwee ndogu si ak man dafa fekk seen mbaax rek moo ci nekk kon nag yàlla na yàlla fay leen kontaan nañu nag yéen waa télévision bi ndax lii yombul tii moom mii bu mu ko bëggee yàgg na ajjuma bële la waxoon day ñëw ba yàgg mu ne am na ndogu yu muy dàkk xam moom day dàkk ndogu yi am na ndogu bu mag bu muy dàkk ma ne ko demal ndax ñooñu mooy mënoon am ñoo may gën a duun le demal mu dem ca ndogu boobu kon ñoo ngi lay wax ni yow tamit ñoo ngi lay ñaanal yàlla sunu gàmmu bii ñu dëgmal muy gàmmu peextaal gii de 12 yàlla na nu yàlla may fekki ak tal ba ñun ñëpp ñu mën ci teew ci bu nu fa teewee te am lu ñu teewaale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu bu baax a baax ñoo ngi nuyu sunu mbokku réew mi yëpp di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal di may ñu dund ay at yu bare di ñaanal sama waa dëkk Gandiol tamit ña fa nekk ca imam ratig ya ca borom dëkk ya sama baay mooy borom dëkk ba Mbay Diop ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla na ko yàlla may kattan bu mu yoree dëkk ba imaamu ratig ba fa nekk tamit di sunu sëriñ ñu ngi koy ñaanal tamit yàlla may ko kattan gu mu jiitee jumaaya ci barke Seydina Muhammad ña fa nekk tamit ay notable di maire monsieur le maire Pape Ndiaga Fall ak ñoom ko bokkal ñëpp ñu ngi koy ñaanal mu tamit maire yi ba yàlla bu dara yàqoo ci loxaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw nga soññu ñu nag Serigne Bassirou Mbacke imam moom la ñu fayee gàmmu peexu ren gi moom la ñu ko tuddee waaw sëñ Bassirou Mbacke imam nga soññu ñu ko wool ñu ko sëñ Bassirou Mbacke imam caari bu caari Mbawoor sëñ Moustapha imam moo ko jur dëgg la sëñ Moustapha imam moom ko jur nag suñu doom bàjjan la ñun ñii yaayam nga bàyyi koo ca Gandiol suñu mbokk la xamoo nga loolu waaw xamoo ko woon baayam sëñ Moustapha imam amul caaxaan sëriñ Bassirou Mbacke tamit amul caaxaan bu la diggée ni dinaa ñëw ci gàmmu ga rek dina ñëw moom lañ ko tuddee dina ñëw loolu man maa la ko wax fii ci télé bi na nga teg fu ne dina ñëw doo toog ba suba ba ngoon nga ma sëñ Bassirou Mbacke ñëwul suma mbokk la ndax suñu doom bàjjan la bàyyam suñu doom bàjjan la sëñ Bassirou Mbacke kon ñu ngi lay woo ca gàmmu peextaal gi na nga ñëw ca gàmmu ga ndax yow lañ ko tuddee te buñ sañoon nga teew fa ndax taalibe yaa nga toog di la xaar moom lañ lay sagoo ndax kenn ku ci nekk sa yaakaar la nga yaakaar rek moom nga am bu bis ba nga yaakaar amee nga mu teewal la fa nga doon ko mbégte ak sa jaamu yàlla booleen kon sëñ Bassirou ñu ngi la fay xaar wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf am nañu mbégte ak